saadix ba kokoy borom Bawar doonay saadix ba kokoy borom Bawar doonay saadix ba Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibrahima Fallo maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Murid lampam ba te mooy doonuy Cheikh Ibra Fall ci baatin lampa waxoon ne mooy ki ko sa baatin te mooy doonuy Seydina Aliyo jàmbaari lislaam ja te mooy wàlliyu moo doon fitura yi wax ak tabam ga moo doon njàmbaar ga te foog gamam ga moo doon fitura yi wax tabam ga moo doon njàmbaar ga te foog gamam ga jullit la xante muy saadix la jullit la xante murid saadix la ku wóolu woon aboori jaalax ku teel a man boppam ci nekku baayam te jënde kook taalu ba jaay njureelam daana ko jox Ibra Fall moom sëñ Cheikh Fall Mbawar moom sëñ Aliou Fall Mbawar sëñ bi tey waa Dakaractu ak sëñ bi ñoo ñëw fii seet si la ngir fas yéene waxtaan ak yow ci ndog yi kon ñu ngi lay bàyyi nga nuyu ñu lay seetaan. auzu billahi min shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñu topp ak di ñu déglu ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. su ko defee kon ñu ngi lay jaajëfal rek ci taxawaay lu am solo bi nga ñëwoon na rek ci dëgg-dëgg ndogu Baye Fall ba ñu ko doon définir moom mooy lan. ndogu Baye Fall mooy liggéey la boo xam ne cosaan ne mi ngi bàyyikoo ci ki am sañ-sañub di liggéeyloo Baye Fall yi muy sëñ Touba Xaadimu Rasuul loolu nag Cheikh Ibra Fall la nga jot ndigal li en 1912 bi nga xamee ne sëriñ bi ñëw na Njaareem ci résidence surveillée fekk mu nekk Thiès ci la ko bind lettre wax ko ne ko maa ngi am gan gog na nga ma ko gàttandul na nga ko gànnalate na nga ko gunge muy weeru koor bi mu waxee loolu nag ci la Cheikh Ibra Fall wax ne nañu séentu weer wi waaye du feeñ ndax weer waa ngi ci ñaareelu asamaan suba lañ koy gis kon gannaaw suba la benn pan sëñ Bamba nag wax na ne ku ànd ak sama ndogu yi ku ci def ab dërëm mbaab suuf mbaab tànk mbaa bu rëy dana ci jéggal sa juróom-ñaari maam donte mosuñoo jëfal yàlla dara daa di wax ne ndogu ñaata fan la ñu ne ko Fall ñaar fukk ak juróom-ñeent mbaa fanweer mu ne ku ko def ba mat mu ne ko suñ borom jox la yoolub weeru koor mu daal ne Ibra Fall de xeeb na lool Ibra Fall xeeb na lool ndax sama borom de sëñ Bamba de digg na ma ci weeru koor maak sama njaboot weer wu ne bis bu ne mu defal ñu ko weer wu yàlla nanga ay signé contrat ak semaine de fer ci saxaar gu doon wuyoo ci turu régulier daan togge ndogu yi Thiès di ko indil sëriñ bi Njaareem ba 1915 sëriñ bi jox ko ndigal ci mu mottalee ab liggéeyam Njaareem mu tuxoo Thiès ñëw sanc si Njaareem wéyee liggéey boobu ba ni mu fi jógee 1930 sëñ Moudou Moustapha Fall nekk ci bopp bi ànd koo ki rakkam yëpp Cheikh Mawar Tall sëñ Aliou ak mboolem rakkam yi ñuy wéyee liggéey boobu ba tey jii moo tax bépp buntu kër boo gis ci kër Cheikh Ibrahima Fall ndigal li nga xam ne sëriñ bi yëkkati woon na ko te teg ko ci loxol maam Cheikh Ibrahima Fall ñuy wéy di ko jëmmal ak di ko suuxat waxtu. macha allah muy lu am solo. su ko defee kon ban taxawaay bu ñëwee la ci taalibe yi war a am ndax wax nañu ni ko maam Cheikh Ibrahima Fall daan defee. waaw xel dal na ci bu baax ndax bépp buntu néeg boo dugg ci kër Cheikh Ibrahima rek nga xam ne ñooy daje doon kër gi kenn ku ci nekk am na ca pas-pas boo xam ne romb na fa ñu ko daan defee ci cosaan bu baax a baax loolu nag li muy tekki mooy fas nañu yéene ndono li leen Cheikh Ibrahima Fall jox du des gannaaw ñu doon ci moom jom doon ci moom ngor doon ci moom fulla doon ci moom bëgg Serigne Touba doon ci moom léppam mu jébbal ko Serigne Touba ba desewul dara loolu moo sabab foofi dem rek lay seen yéene mooy li gën ca kër ga li gën ci loo war a tere la sa kilifa nga yut ko bañ na ko ba kër yi sax dañuy xayma xorom si ñu war a def ci cin daa wax nañ ne sëñ bi daf daan wax ne boo ko mosee
wëlbatiku jébbal ko sëriñ bi dafay mel ne aw des nga ko yut te sëriñ bi wëree su ko jox desu dongal. jërëjëf Fall ñu ngi lay sant di gërëm xam naa waxtu xaw a xat. waaw jërëjëf Cissé ñu fekk moo xaw a xat lool ci waajtaay yóbbu ndog yeeg yu ni mel di feddali suñu kóllëre yi itam ak yow bu baax di sant itam mboolem ñi nga àndal jërëjëf Cissé. wala naa leen nag boo xamante ne liggéey yooyu
Vamos a ver,